ak bokk xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ëtt waxtaane borom Touba seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu te di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal maamam Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem kilifa yu baax yu tedd yi nekk ci jataay bi yëpp di ci jiital Cheikh Saliou Fall ak mboolem jëwriñ yooyu ñëpp di ko teg ci loxo kilifa ga Cheikh Saliou Fall di jégglu bu baax a baax tey tuum nag ci gëj a tàbbi si ji ci émission bi ñuy tuddee waxtaane mag ñi dañ war di ko amal alxames bu ci nekk ñu xool ci mag ñi nga xam ne ñoo ànd ku tedd ci ñu tànn ci kenn ngir waxtaane ko ngir kenn ku nekk ci ñun mën a jariñoo ci ay jikkoom mën a royaat ci ay jikkoom ba nekk loolu ñuy tuddee murid saadix te ci loolu rek lañ ko mën a amee tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci men mag mu baax mag mu tedd mag mu sell ñu koy woowee Serigne Darou Assane Ndiaye mu baax moomu mu sell moomu mu tedd moomu mi joxoon jëfam gépp Serigne Touba joxoon dundam gépp Serigne Touba jeexal dundam gépp ci ku tedd ki mu Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Darou Assane mu nekk jëmm joo xam ne boo ko tuddee rek xel yëpp ci li muy jëkk a dem mooy jëmm ju bëggan Serigne Touba la jëmm la joo xam ne itam dundam gépp daf kaa jeexaloon ci liggéeyal Serigne bi ba am ngërëmal Serigne Touba moom Cheikh Darou Assane nga xam ni tawféex yi nga xam ne suñu boroom defal na ko ci Serigne bi ci diggam ak moom ay tawféex yu yaatu la yuñ mën a waxtaane yoo xam ne dinañ ko leeral ci biir moom Cheikh Darou Assane waaye mag ñi nga xam ni defar na leen ba koo ci dégg rek xam ni Cheikh Darou Assane jëmm la ju tedd ju mag joo xam ni nekkul ku ndaw ci yoonu murit ci ay mag ñu siiw mag ñoo xam ni ku leen dégg sax léeg-léeg da ngay jàpp ni sëriñ bi ci loxob Serigne Touba lañ bàyyi ko te fekk na déedéet mi ngi bàyyi ko ci loxob Cheikh Darou Assane ñu mën caa tudd Serigne Mor Sall Gànna Serigne Mor Sall Gànna mu baax moomu mu siiw moomu mu tedd moomu Cheikh Darou Assane moo ko defar ak Serigne Modou Awa Sow Ba ak ñeneen ñoo xam bu ñëwee ba ci biir yéen ko gën a leeral waaye tawfeex yi nga xam mën nañ koo lim ci Cheikh Darou Assane mu nekkan koo xam ni dafa yàgg ku tedd ki ndax laataa yoonu murit la Cheikh Darou Assane nekk na ku tedd ki ñu mën caa leeral ni kon foofu mën nañ caa dégg ni Cheikh Darou Assane kon bokkoon na ci ñi nga xam ni danoo nekkan ci daaray Serigne Mame Mor Anta Sali ndax dafa nekkan jëmm joo xam ni ci leen rek la saxoon muy jàng ak jàngale yar ak tarbiya rek moo nekkan yi tey Cheikh Darou Assane moo tax ñu mën a wax ni bokk na ci tawfeexam moom Cheikh Darou Assane bokk na ci juróom-ñett ñi jëkk a jébbalu Serigne Touba Cheikh Darou Assane bokk na ci juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo jëkk a jox seen bopp Serigne Touba te juróom-ñett ñooñu damay wax ni mooy ñi nga xam ni tawfeex dañ koo feese dell ndax bi Serigne bi woote amaana bari nañu ko déggoon woote bi waaye wuy si wuñu woon amaana am na ñoo xam ne ñu ngi doon jéem a diirante mbagg waaye ñoom ñooñu nag dañ caa bokkul moo ñu njëkk a jox seen bopp Serigne Touba mooy saabixuna yi nga mën caa lim sëñ Abdourahmane Lo man caa lim Serigne Adama Gueye Serigne Bakke Bousso sëñ Massamba Diop Sam ak ñeneen mag ba ci sëñ Darou Assane mi bokkoon ci mag ñi nga xam ni bi Serigne bi wootee ca Mbàkke Kajoor ca atum 83 ci njëkk a joxe boppam la bokk moom sëñ Darou Assane kon loolu tawfeex la ju rëy ndax li ko waral mooy bi mu feeñee jamono ci foofu ci dëkk bu baax boobu muy Njare Sayer nekk foofu ci Louga région Louga nekk ci wetu kokki bi mu amee diir ba mata dal am jàng mi ngi dalee jàng ci dëkk boobu ñuy wax Njare Sayer ci sëriñ bu ñu wax Serigne Ndiaye Aram Samb ci Serigne Ndiaye Aram Samb ci la ku baax kii di
sëriñ Daara Xasan dale am njàng tax mag ñi am ci ñu bari ñoo xam ni toogoon nan fa jox ko seen bopp wuyu ko ci li muy woote ànd ak moom ci himma am ci mag ñi ñoo xam danoo demal nag àggal seenum njàng ndax ñoom njàng kese moo leen andi woon waaye mën nanoo lim ji sëriñ Daara Xasan mii dafa bokk ci nga xam ne danoo toogoon jaayante ak ku tedd ki ndax moom jaar na ci daari sëñ Mamour Anta Sali Mbàkke moom sëñ Daara Xasan mii kon loolu tawfeex la gu mag muy njëkk a bokk ci ñi nga xam ni njëkk nanoo jox Serigne Touba seen bopp nga xam ni booy li mi njëkk a jox Serigne Touba seen bopp ci juróom-ñett ñi ci njëkk wala fukk ñi ci njëkk ci li gën a leer mooy mënoo caa génne sëñ Daara Xasan Njaay mu baax mii kon moom mën nanoo lim ci ay tawfeexam ni loolu lenn la ci ay tawfeexam mooy bokk ci ñi nga xam ni danoo jëkk ci ñi njëkk a jébbal si boppam ci ñi njëkk a jébbal seen bopp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon mën nañ caa limaale kilifa gu baax gii ñuy waxtaane muy Cheikh Daara Xasan Njaay mu baax mi waaye mën nañoo lim ci ay tawfeexam ba tey moom sëñ Daara Xasan ginnaaw bi mu bokkee ci njëkk a jébbalu sëriñ bi itam am na fu mu ko tegoon fu kawe lool joxoon na ko wàccuwaay bu mag lool ndax Cheikh Daaru lam nekkoon ku ne xam na ni mooy jàng ak jàngale te damay wax ni bu fekk ñëwul ci sëriñ bi sax moom day bokk ci ñu gën ndax lu tax ndax xadis day wax ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci nit ñi yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alqur'an ba pare te di ko jàngalewaat mooy ki xam alqur'an ba pare di ko xamle te Cheikh Daara Xasan mi dafa bokkoon ci ay meloom mooy def daan jàngale alqur'an daan ko jàngale daan ko xamle daan yar daan tarbiya ay mag ñoo xam ni mag ñu yéeme leen te ñoo ñëpp dinañ ci ñëw ci kanam incha allah kon mën nañoo lim ci tawféex ak ngëneel ak tedd nga ak amuk mayu Cheikh Daaru ci loolu ndax Cheikh Daara Xasan buñ fàtte ni bis ku baax ki newoon na ko Daara Xasan boo saxee ci jàng ak jàngale sax maanaam boo saxee ci jàng ak jàngale képp di nga dem ba bu ay njanaaw di wax sax di ko xam ni bis Cheikh Daaru dafa toog fi muy jàpp ba mu yàgg mu mel ni daal dafa daanu tàggoog sagoom bi mu paree bañ yëkkati ko ba mu dal daf ni li ma sëñ bi waxan laa gis ndax damaa gis ñaari pitax yoo xam ne dañoo taxaw ci kaw garab gii benn ma naan ko tee ñoo wuti fun fanaane benn ba ci des naan ko tee ñoo fanaan ci garabu Daara Xasan gii nga xam ni jàng ak jàngale képp mooy métier kon dégg nga la ko Sëriñ Tuubaa waxan kon Cheikh Daara Xasan dafa saxoon kon ci jàngale alquran ak ci jàngale kon loolu bokk na ci ay tawfeexam taxan na am na ay daara yu bëree bëri yoo xam ni mën nañ koo lim ci ay daaraam yoo xam moo ko moom waaye nag bokkul ak dëkk yi nga xam ni dëkk yu bëri la yoo xam ni moom moo ko sanc moom Cheikh Daara Xasan mu ci mel ni Daaru Salaam ñu mën caa lim Daaru Xadim ak ñu mën caa lim Touba Ndiaye tamit ci ay dëkkam la bokk moom Cheikh Daara Xasan te dëkk yooyu yëpp nag lenn képp moo taxan mu sanc ko mooy jàngal Quraan ak jàngale yar ak tarbiya mag ñi ci dëkk yooyu nga xam mënoo lim ci ay daaraam daara yi tawru kooku daara yi sëñ Daara Xasan la ak daara yi jékki yooyu yëpp ci daara la yoo xam ni Cheikh Daara Xasan Njaay moom moo ko taxawalan ngir di fa saxal ndigalal sëriñ boobu mooy jàng ak jàngale kon ci tawfeex bu njëkk biñ ci mën a lim mën na ne Cheikh Daaru kat bokk na ci njëkk a jébbal seen bopp sëriñ Touba waaye lam saxoon mooy jàng ak jàngale mooy di yar ay mag di leen tarbiya di leen teg ci yoon ba mag ñooñu ñu nekk ay mag ñu yéeme ñoo xam ni àdduna dootul fàtte seen jëf ju réy ja seen jëf ju mat ja seen jëf ju tedd ga te ñoom ñëpp nag ñu ngi jaaree ci loxob ku baax kii di Cheikh Daara Xasan Njaay mu baax waaye ñu mën a lim ba tey ci ngëneel yi nga xam ni ku baax kii di Cheikh Daara amoon na ko mooy li ñëpp di wut mooy murid saadex gi ñëpp di wut ku ne xam na ni Serigne Touba moo ko séeréer ak boppam ak muritam moom Cheikh Daara Xasan ku ne xam na ni Serigne Touba moo séeréer ak boppam sëñ Daara Xasan Njaay lii ñuy tuddee murid saadex xamal ni yàlla gërëm na ko Muhammadu Rasulullah gërëm na ko waaye man mii gërëm naa ko loolu mooy murid saadex te Cheikh Daara am na ko ndax bis bi nga xam ne mi ngi wàcc jamono ci atum 1924 ca dëkkam boobu di Touba Ndiaye nekk foofu ci Njàmbur bis boobu mi ngi fekk Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul mi ngi nekk ci njaareem ci résidence surveillée waaye nañu keroog ku baax ki bu toogee mu yàgg rek mu ni ndax amul ndaw lu jógee ca Mor Assane te sëñ Tuubaa daan na ko woowee Mor Assane mag ñi tekk rek
bu toogam yàgg mu laajte waa ni ndax amul ndaw lu jógee ci Mor Assane ñu ni tekk rek ndeke booba ku baax kii ñuy wax Cheikh Darou Assane dafa nekk ci wàccaay ngir war a ñibbi waaye ñu toog ab diir ku baax kii di Cheikh Darou Assane wàcc liggéey wàcc jamono njaboot ga nag daal di yónnee ngir ñu war a dem tàggaji ko ku tedd ki ca njaareem ñu toog ab diir ba mu yàgg mag ña waa dëkk ba wala njaboot ga kañ yónni woon agsi muy Njaay Asta Galaay mag mu ñu wax Njaay Asta Galaay moo agsi ci sëriñ bi mu ñëwee rek Sëriñ Tuubaa ne xanaa Mor Assane la mu ni ko waaw mu ni ko malaaka mi léegi la fi jógee xamal na ma ko malaaka mi léegi la fi jógee kon loolu ñu mën caa jàngate lu yéeme mooy kon ndeke ku baax ki képp ku aju ci moom booy dem yëng na la te loolu nag mooy la jafe ndax alxuraan nee na dee day bette qul innal mawta alladi tafiru min fa innahu mulaaqikum mi ngi leen di dàq te day bette al mawtu baxta kon dee li muy bette ndekete ku aju ci moom laataa ngay dem dina fexe moom dina ko yëkk bi mag mu ñëwee rek mu ni ko xanaa Mor Assane la mu ni ko waaw mu ni ko malaakam jóge na fi léegi xamal na man day dem waaye ni ko delluwaatal bu leen delluwaatal na seen xel del ni ko delluwaatal boo demee nga wax njaboot ko ni leen ñu waajal ko andil ma ko Touba daal di woo mag mu ñu wax sëñ Omar Diop ni ko sëñ Omar Diop mooy sëñ Omar Diop bu Mbàkke Bawol ni ko sëñ Omar Diop demal wax Mbàkke Buso nee ko na ñëw taxawul ma ki ñuy wax Darou Assane mii muy dem mu ni ko na nga ko xamal nag nee ko Darou Assane moom kat yàlla gërëm na ko Muhammadu Rasulullahi gërëm na ko waaye man mii gërëm naa ko kon sëriñ bi moom moo seere ak boppam ngërëm li nga xam ni Cheikh Darou Assane am na ko ni yàlla gërëm na ko Muhammadu Rasulullahi gërëm na ko waaye man Sëriñ Tuubaa gërëm naa ko kon tawfeex mënta gën a rëy loolu ñun ñëpp murit yëpp loolu la ñu wut mooy Sëriñ Tuubaa leen jërëjëf koo gis muy nekk murit la tax mu nekk ko lam cay sàkk mooy ëllëg mu am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa waaye sëñ Darou Assane mi Sëriñ Tuubaa gërëm na ko gërëm gu leer te foofu la ko jaare wax ko te booba bokkul ak ba mu ko yewee gërëm ko ca gërëm yu yàggee waaye bii nag bi mu faatoo nag la ko leeralaat kon loolu tawfeex ju matamat la tawfeex ju màgg la tawfeex ju rëy la tawfeex la joo xam ni kenn ku nekk ci murit yi ñeewee nga ko ci sëñ Darou Assane ñeewee nga ko ci ndax ku sañan am ko muy man muy keneen ak keneen ku sañan Sëriñ Tuubaa gërëm la ku sañan Sëriñ Tuubaa seere ni yàlla gërëm na la Muhammadu Rasulullahi gërëm na la gërëm naa la waaye sëñ Darou Assane moom suñu borom dogal na ku baax ki seere ne ko jaarale ko suñu Amar Diop wax ko te bokkul ak ngërëm lu njëkk yi nga xam moo aman ca atum 1891 yi nga xam ne ci mag ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jëkk danoo topp Sëriñ Tuubaa te Cheikh Mouhamadou Lamine àndaale woon seen ngërëm kon ngëneel woowu nga xam ni amoon na ko moom Cheikh Darou Assane ndax jëf ju rëy jeeg ko may jëf ju rëy ji bëgg sëriñ bi di ko liggéeyal sax ci jàng ak jàngale nekkoon wóolu rëy mboolem koo xam ne ànd nga ak sëriñ bi moom Cheikh Darou Assane nekk nit koo xam ni àddunaam gépp daf koo def ci lu neex yàlla ci jàngale ci xamle ci yar ci defar ay mag ci sanc ay dëkk ci tarbiya ngir mën a jëriñ nit ñi ci sëriñ bi tax na mu am jëf ju rëy ji seere bu rëy bii mu am ci Sëriñ Tuubaa nga xam loolu lenn rek la ci ay tawféex yoo xam mën nañ koo lim ci Sëriñ Darou Assane nga xam ni ñu mën a lim ba tey ci tawféex yi nga xam ni Cheikh Darou Assane am na ko mag mu baax moom mu sell moomu mu tedd moomu nga xam ne li loolu da nga ci jàngate rek li Sëriñ Tuubaa di wax naan xawaytu ma xawaawu saabiquna wa jaani xawmun raafiqun li ñëpp am naa ko waaye am naa lu kenn amul mooy ñan mooy mag ñi ànd nag Sëriñ Tuubaa la kenn amul mag ñu tedd ñii rek ku ci woote woon ku ci ñëwoon sàmm sa ndënd fee jamono fees nga jamono dell ku ci ñëwoon sàmm sa ndënd ci ñii nii waxuma la moom Sëriñ Darou Assane waaye ñi mu defar ku leen gën a tedd ku leen gën a mat ku leen gën a yegg ci yàlla amul moom ñu mu defar moom Sëriñ Darou Assane ci mag ñu baax ñooñ ñu sell ñooñu sànq ma tuddoon ci ñenn ci ay mag nga xam ni waxuma la moom waaye mag ñi mu defar mag ñi ñu defar képp ku ñu wax ni la yow yaa defar mag mu ñu wax sëriñ Mapenda Njaay Wàqi sëriñ Mapenda Njaay Wàqi mag moom mu siiw moom mu baax moom kooku ci ñi Seex Darou Assane defar la bokk muy sëriñ Mapenda Njaay Wàqi ku defar ku ñu wax sëriñ Masamba Ummi Njaay
ndeysaan ci mag ñooñ la bokk. sëñ Massamba Kane ñoom mi ngay dégg sëriñ Ibra Ngóone Njaay sëriñ Modou Guèye ñooñu ñëpp ay mag la ñoo xam ñu ngi jaar ci loxo yi ku baax kii di Cheikh Darou Assane kon damay wax ni waxuma sëriñ Touba waaye moom Cheikh Darou Assane ñi mu defar rek kenn xamul luñ toll dama caa lim ba tey sëriñ Mapenda Diop sëriñ Modou Guèye sëriñ Ibrahima Guèye tàggaar sëriñ Ibrahima Guèye tàggaar sëriñ Ma Cissé Penda Ndiaye sëriñ Mor Absa Ndiaye ñoom ñëpp ci mag ñi la bokk ba ci sëñ Mor Sall Gànna moom ma la wax ci la bokk sëriñ Mbay Waajur Ndiaye ñoo ñëpp ay mag la ñoo xam ni mag mii ñuy wax Cheikh Darou Assane moo leen defar moo def ci ñoom li nekk ci ñoom ba tey ñoom ay mbooloo di defar ñoom it di yar di yaatal mbir mi di yaatal liggéey bi di doxal mbir mi comme noonu ko sëñ Darou Assane defee woon kon maanaam kon sëriñ bi moom day ëpp moom sëriñ Touba moom day ëpp waaye ñi ànd ak moom rek dañoo ëpp sëriñ Touba dafa ëpp tax ñoom Cheikh Darou Assane ñi mu defaroon ak ñeneen mag ña ëpp mag ñooñu nag ñi ñu defaroon ñooñu ëpp kon mbir mi moom dafa yéeme ndax mag ñii ma la wax kenn du ci ko xam ni ba tey ci mag mu baax moom di Cheikh Darou Assane nga mën a limaat ay ngëneelam ak i tedd nga am ak i tawfeexam yi nga xam ni sama borom defal na ko ci ku baax ki moom Cheikh Darou Assane li gën a jafe mooy jiite Serigne Touba julli moom def na ko moom mu taxaw kàbbar julli Serigne Touba topp ci ginnaawam di julli kooku de xanaa kon keroog kim jiite ilimaani àdduna ak barzaq la jiite mooy ko tedd ki Xaadim Rasul loolu tawfeex dëgg la ñu ngi koy limal bariwul de nga taxaw ci kanam di julli sëñ bi topp sa ginnaaw loolu ñu ngi koy tuddal bariwul ñu ngi koy tuddal ni am nañ loolu bariwul ndax bañ jàngatee bayitu sëñ Mbay Jaxate ba mu waxoon Serigne Touba ku ànd ak yow benn julli sant war na ko ngir sa genn kàbbar a gën juróom-ñaar fukki junni kàbbar ndax lan maanaam ci gàttal mooy sëriñ bi bu daan julli fexeel may nekk la xel gaa ñi daawul àgg fexeel may toll fa yëg-yëg ga mi am la yëg-yëg yi gaa yi mënta yegg ci ragal yàlla ci tedd nga ci lépp moo tax keroog ba ko julli fekkee circonstance bu mu ko mën di fekk da koy def ndax masaktu bil kitaab za iqaam bi salawaati xams bi istiqaam la Sëriñ Tuubaa wax julli fu mu ma mënti fekk donte ci kaw yi ràbb balaa taxaw damay julli donte ci kaw yi ràbb balaa taxaw damay julli yaa nag waxuma laa ki ràbb waaye buy wis sax doo julli buy taw sax doo julli ji buy ngelaw doo julli ji buy xiin doo julli ji ba pare yem ak Sëriñ Tuubaa bu naaj bi tàngee képp doo julli ji Sëriñ Tuubaa nag ay ràbb sax da ci taxaw di julli ñaari guddi Ndakaaru fii ku ne gis na ko julli gi mu fi julloon moom Cheikh Ahmadou Bamba ku ne gis na ñaari rakka ya mu julli woon fële ca Ndar te loolu lépp lu ko waraloon mooy masaktu bil kitaab ñaari rakkaay Ndar nag bu ñu fàtte ne du julli farata naafila gum baaxoo def la heure ba jot ko mu fekk ko mu defee ko fa xanaa da ngaa fàtte julli gi mu julli woon fële ci tund jeewal julli yu rëy yi nga xam ni fépp fu histoire masa wax ni nit mosu faa julli Sëriñ Tuubaa julli na fa circonstance lu mu xat-xat lu mu métti ku baax gi dina lal ak siyaa dina lal ak jaram jàkkaaroog boroomam jox ko kàbbar gi julli moo tax baa sax naan ci géej gi la dàqi seytaane ak gaayam bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam xanaa julli géej gi ku ne gis na ko ak yeneen julli yoo xam mën nañ ko limal ku baax ki kon loolu day firndeel ni ku baax ki Xaadim Rasuul képp kum topp ci sa gannaaw di julli kooku borom yi ngëneel la borom yi tawfeex la ndax lii mu julli ndax Sëriñ Tuubaa nag nan wax leen julli yii mu julli tàmbaleel di lim ca yonent ya ba fii amul kenn koo mas a gis ñun la julli na ci ndox mësta am amul kenn koo mas a dégg ñun la taxaw na ci ay ràbb di julli mësta am amul kenn koo mas a dégg ñun la gaynde taxaw na ci kanam mu kàbbar di julli mësta am amul kenn koo mas a dégg ñun la fi mu taxaw dañ koo tiimale ay bal pistol ni ko boo jullee ñu faat la muy taxaw di julli mosoo koo dégg ci Sëriñ Tuubaa rek nga ko mas a dégg kon loolu day firnde day am lu muy jàngale maanaam li ma wax ba tey mooy kenn ku baax ki ak ñàkk nawleem gi nga xam ne ñàkk na ko kon nag bu ñu demee ba Cheikh Darou Assane mii bis jot mu taxaw ci kanam ku baax ki kàbbar di julli sëriñ bi di julli ci ginnaawam kon loolu ganeen tawfeex la gu rëy goo xam ni moom bokk na ci ñi ñu ko mën a limal ci yoon wi waaye ci ñu néew a néew nag moom Cheikh Darou Assane te loolu def na ko te loolu lu siiw la mooy sëriñ bi topp ci ginnaawam muy
jiite sëriñ bi di julli. moo taxan mu am ngëneel yu rëy rëy moom Cheikh Darou Assane ci mag ñi nga xam ànd ak sëriñ bi mu aman ci ay wëllëre yu bëree bëri wëllëre yu siiw ñoo xam ne mën na leen lim ñoo xam ñoo ñëpp ñu ngi nekkat ay wëllëre yu Cheikh Darou Assane Ndiaye ngir jëfam ju mat ngir mbaax gaak tedd gaak yaru ga yaatu ga am xam-xam nga nekkat koo xam ne ku Serigne Touba bëgg la lool te ku Serigne Touba gërëm la ñu mën a lim ci wëllëreem yi ku ñuy wax Cheikh Mbacke Bousso mu baax ma Alaaji Mbacke Bousso wëllëre bu baax la wëllëre la woon ci Cheikh Darou Assane lu mën caa lim ba tey Serigne Omar Diop Mbacke Bawal wëllërew Serigne Darou Assane la woon lu mën caa lim ba tey Serigne Mor Sey Lampum Njàmbur Serigne Mor Sey Lampum Njàmbur jàmbaar jooju wëllërew Cheikh Darou Assane la woon lu mën caa limit ba tey Serigne Modou Awa Sow ba moom nga xam ne bokk nañ ñi Cheikh Darou defar ñi mu jàngal wëllërew bu baax la woon wu mag ci kilifa gu baax gii di Cheikh Darou Assane Ndiaye ñu mën caa limit ba tey Babul Mouridine Cheikh Ibrahima Fall mu baax mu tedd ma borom ngëneel yi nekk nit wëllërew Cheikh Darou Assane ndax bul fàtte ni ñoo bokk cosaan ca njaare sayar googu moom Cheikh Ibrahima ba ci ku baax Cheikh Saliou Fall kon ñooñu ñëpp daal mën nañoo lim ni ay wëllëre leen bu baax yoo xam ni nekkoon nan wëllëre Cheikh Darou Assane ndax Cheikh Darou Assane dafa sopplu woon dafa neexoon a bëgg dafa neexoon a àndal ndax léppam génnul bëgg sëriñ bi nga xam ni sëriñ bi ci loolu rek la mas a nekk moom Cheikh Darou Assane ci jàng ak jàngale boobu ñuy wax ci yar ak xamle ci tarbiya ci dimbali jaam ñi ci man-manam ak am-amam ci leen xamal yàlla waaye ci di leen teg ci yoonu sëriñ bi loolu la nekk woon bi yoonu murid taxawee ba atum 1895 bëkk Serigne Touba demee ci géej gi ndax boobu ku ne xam na ni bi Serigne demee ci géej gi mag ñi kenn ku nekk ñu ci ëpp yaa ngi woon ci sa dëkkub cosaan fa nga nekkoon di fa yaatal mbir mi boobu nag mi ngi fekkoon Cheikh Darou Assane mi ngi nekkoon ci dëkk bu sell boobu di njari seer googu la nekkoon daan fa jàngale daan fa yarle daan fa xamele comme ni ko ñeneen ci mag ñi defee woon kenn ku nekk sa ci dëkk yi nga xam ne fa la sëñ bi tegoon ngir ngay mën a yar wala ngay mën a xamle gën a mën a yaatal mbir mi waaye bi sëñ Touba ñibbisee 1895 asaf bi mu ñibbisee 1902 ku ne xam na ni mag ñi doon na def ziar yooyu di ko ziara ji di ko ndokkel si ci liggéey bu rëy boobu nga xam defal na ko lislaam ci sofe googu nga xam ne sofe na ko lislaam ci may jàmm googu nga xam may na ko jàmm lislaam ba sax am ci ñeneen mag ñoo xam sax du ñu ay murit waaye ñu ngi doon dem di yónnee ngir ñu dem ndokkale ko ci jëf ju rëy jooju ndax sofe gi mu sofe lislaam comme ni ko Cheikh Saad la bi waxee wa badrun muniirun xaaba fil xarbi summa allah min xarbin shamsan rifaatan wantishara ba way wa jeex kon loolu lay firndeel ni bi sëriñ bi ñu bisee ñu bëri doon na dem di ko ndokkale ji ci liggéeyu rëy boobu ndax lislaam gépp la ko defal waaye mag ñi ñu ngi koy dem di ziyaara ji Cheikh Darou moom jóge woon na ci dëkkam boobu ñuy wax njari seer dem ziyaara ji comme noonu ko mag ñi defee dem yeesal itam ak taalibeem wanal ko ni fam jàppoon ba tey la fa gën a jàpp moom Cheikh Darou Assane ba bi sëriñ bi toogaatee ab diir nag ba mbaaxaan ruuxale ko tubaab bi ba sëriñ bi demaat ci réewi naar yi Cheikh Darou nee ñu bokk na ci mag ñi nga xam ni fekkoon nañ ko gànnaar dem ziyaara ji ko ba sëriñ bi xamaloon ko ni bis bu jugee gànnaar dina ñëw kat ci dëkkam boobu ñuy wax njari seer seet si ko moom Cheikh Darou Assane muy te loolu itam ubbul kenn ni ko baax ki bi mu jugee ci tukki bay daaw bi ci nit ñu weex ñi ku ne xam na ni dem na foofu njari seer seeti fa sëriñ bi ba sax nee ñu fanaan na fa moom sëriñ Touba ba nee ñu fanaan na fa moom sëriñ bi ci dëkk boobu doon seeti sëriñ Darou Assane kon loolu ngëneel la ju rëy maanaam nga jara sëriñ bi mu déplacé wu ñëw fekk la fi nga dëkk ñëw fekk la ci say mbokk ñëw fekk la fi nga nekk kon loolu day waaye ni pas-pas moo koy maye jëf ju rëy moo koy maye jaayante moo koy maye nekk ci ndigal bàyyi tere moo koy maye te Cheikh Darou Assane amoon na loolu lépp ci tawféex yooyu ñu lim ni yooyu yëpp làmboo woon na ko ci nekk gi mu nekkoon taalibe Serigne Touba ci bokk ci taalibe yu mag ya waaye bokk ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy roy ba ëllëg ak murit fu mu mënti nekk mën a nekk murit saadax bu ko jaaree ñoom am ko moom Cheikh Darou Assane mii dafa bokkoon ci mag ñooñ nga xam ni seen lépp dañ koo joxoon sëriñ bi seen lépp dañ koo jeexal ci
bëgg-bëgg sëriñ bi seen lépp dañ koo saxal ci bëgg-bëgg sëriñ nga xam ni ak bëgg sëriñ beem ak nekk jàmbaar ak saxit li ko sëriñ bi saxloo woon muy jàng ak jàngale yar wax naa la mag ñooñ mu defar ay dëkk yooyu mu sanc ak daara yooyu mu sanc waaye yëmu ca taxul am na bis mu bind am marché boo xam mi ngi ko jëmee ko ci tedd gi xam naa dañ cey jël yenn béy rek muy xadaayiqa xamarun layla boobu mu bindoon te loolu lépp mi ngi ko doon di ci tagg ko baax ki Serigne Touba te ku ne xam na ni bi mu paree Serigne bi bindoon na ab leetar moom it di ko ci tontu di ko ci sant ci bayt yooyu ñu mën caa lim yenn bayt yoo xam ni Cheikh Daara waxoon na ko ko baax ki Serigne Touba muy xadaa ili xamarun layla bi junnaat fal umru duna naqi min ruxunaat waaye gis nga lam ca teg zaakal mbakkiyu lazi baari ufaddalahu ala kasirin min man aashu min masiyaat mooy tagg googu muy tagg Serigne Touba zaaka kookee mooy al mbakkiyu lazi mooy Serigne Touba bi nga xam ne baari ufaddal maanaam borom gëneel yi nga xam ne dafa feeñoon fees day foolal day Cheikh Daara day wane fii ngëneeli Serigne bi ni mu tasaaroo ala kasirin min man aashu min masiyaat maanaam Serigne Touba ay ngëneelam tasaaroo gi mu tasaaroo ba àdduna bépp xam ko ci lépp ci ngëneel Serigne bi ci lépp ñëpp xam ngëneel Serigne bi nga xam ni foo nekk jàmm jafa am ci Serigne bi la bàyyi ko loolu day bokk ci ngëneel yi nga xam ni dafa tasaaroo ba yow ci sa jëmm sax da ngay xam ni dox gii ngay dox am jàmm ci ko baax la tedd la bàyyi ko moom Serigne Touba ba tey Cheikh Daaru di lim ba tey naan xaysun karimun taqiyun nazixun wariun nafuun mafatixul xuyubaat gis nga way yu bëri yi melo yu bëri yii mu jël melale ko sëriñ bi nga bokk ci karim ku tedd ki ndax sha al ilahu an na nii mu karam la Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Tuubaa nee na yàlla la soob may ku ñu teral sha al ilahu an na nii mu karam mi ngi ci minal baal xadim fii mujizaati raaxil maxdum sëriñ bi nee na yàlla la soob may ku ñu teral kon bu Sëriñ Daara Wassane ñëwee tey indi karimin googu indi wax tamit taqiyun ragal yàlla Sëriñ Tuubaa damay wax ni ragal yàlla gi nekkoon ci Serigne Touba nekkul ci kenn ndax ragal yàlla ak bëgg yàlla yegg ci ba yow nee nga doo wokkatu doo toxoñu doo dox di gestu doo ni métti na doo ni tar na doo dox di wax lu dul jëm ci yàlla loolu nag ci Serigne Touba dañ ko mën a gis lan ko mës a gis mooy ragal yàlla googu dema dem bam ni moom li bokkoon ci moom te nekk loo xam ni boo ko defee dañ ciy yëg lu dul yàlla sax Serigne Touba nee na nga xam ne li bokkoon ci moom nga xam ne bu ko nit defee du am bàkkaar Serigne Touba moom dem ba ni moom da koo jaay ndax boo jàngee baax baaxaa da ngay dégg mi wax naan bi'tu lazi salaxtuhu fan salaxa li wajhikal karim rutulil atlaxa batatu baya silaxin lan yu saxa aqdun laha wa abadan la yu saxa Serigne Touba nee na jaay naa li nga xam dafa bokkoon ci man ba mu génn ma mooy wokkatu dafa bokk ci nit bu ko nit ki defee du am bàkkaar bàyyi naa ko toxoñu bu ko nit ki defee du am bàkkaar lekk ba suur bu ko nit ki defee du am bàkkaar waaye bàyyi naa ko nelaw ba yandoor bu ko nit ki defee du am bàkkaar waaye bàyyi naa ko dañu ko lu tax mun li wajhikal karim ngir jëmmi yàlla ji képp tax ngir jëmmi yàlla ji képp kon loolu day firnde bu baax a baax ni kon Serigne Touba dalul nit ndax loolu yëpp mu bàyyi bu doon nit mënu koo bàyyi ndax ku toog ñaari fan lekkoo tey nit da ngay dee ku teew lu mat weer nelawoo tegale ko da ngay faatu Sëñ Tuubaa ne dem ma naan naw mi ibadatu rabbin la sharika la maanaam lu ñu tuddee ay nelaw ci man may dallu sax ak jaamu yàlla la may nelaw sax lu ñu tuddee dallu moo koy def sax ak jaamu yàlla la kon loolu day firndeel baax ni Sëñ Tuubaa ni kon li ko nekkan ci moom lépp da koo génn ñu ko la ko wax mu li wajhil karim mu teg ci suuf ni batatu bayan silaxin maanaam loolu ma jaay nag dama koy wéyale marchandise moo xam ne dama ko jaay pare nag dama koy wéyale goo xam ni du ma sa deñ waaye nag ba àdduna tukki du ma sa deñ ba àdduna tukki du ma sa dem moo tax saa Baye Moussa Ka doon ko wax baytam yu yéeme yooyu ci njuuj njaañ waxoon ko waxam juré ja bay daanu ci njuuj njaañ naan du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii du lekk ba regg day mus ngir boroomam mais Sëñ Tuubaa du dox di nelaw ci ay lal guddi kon da ngay dégg mu ne cey kii kon moom Sëñ Moussa Ka sax dafa daanu foofu waaye nag du lekk ba regg yow nag yaa fi dàqal lekk ba pare bëgg a yem ak Sëñ Tuubaa yow da ngay añ ba suur di laaj attaaya da ngay añ ba suur di laaj ba xam aw lëwal bi am na naan ak am na ngon-ngon yow da ngay añ ba regg naan ko soxna si tey ceeb bi xorom nga ko saf naag attaaya dem ji neex na te Sëñ Tuubaa daawul def loolu ndax du lekk ba regg
Baye Moussa Ka kon lu muy def mooy day mus ngir boroomam loolu nga mën cee sukkandiku ci wax sëñ Basiir ju mu waxan ni sëriñ bi léeg-léeg bu ñu ko mësaa jox loolu ñu tuddee lekk bu mësaa pare léeg-léeg mu jox ñu ko waaye nee na bu paree boo cay xéewlu da ngay jàpp sax ni xanaa li gone gu doon jàng lekk moo doon lekk ci bool bi ndax xoolal doo gis lenn loo xam ne luy ñuróo luy jeexital li ki doon lekk xiif la wala nangam te nee na lekk nga bu ci mësaa rëdd baaraamam yu sell yooyu yu tedd yooyu lekk nga mën naa am ay fan yoo xam ni du yàqu te dara du ci sikk kon loolu xéewal barke la sëriñ bi doon def foofu kon moo tax ragal yàlla gi nga xam ni sëriñ Touba ragalan na ko yàlla te Cheikh Darou Assane di ko lim fii ñu mën cee jàpp loolu ak yeneen yu gën a yéeme yoo xam ne dañuy bañ a guddal wax naazixun warixun ku sàmmloon moom sëriñ bi wax na ko nafaun kuy jëriña leen waaye nafaun ndax nafaani wa biya yan faul waraa jëriñ nga ma waaye nag ki man jëriña ci mbindeef yi nafaani naafiun nafaan faaxa xattu li xëyri wala xëyri lan yuraa bis ni ki tey ci mën ngay jariñe man Serigne Touba kon loolu ay mbir la yoo xam ni ku Cheikh Darou Assane bokk na ci béyt yi mu wax Serigne Touba ñu mën caa li ma ba tey xawsun kasiidun mujirun zahidun samadun kanzul masakini mën naahu min nga xam ne yooyu yëpp ay melo yoo xam ni Serigne daf koo làmboo woon muy zahidun mooy ku dëddu àdduna moom Serigne bi ku sell waaye ne koo xam ni moo nekkoon dencukaayu miskin yi maanaam miskin yi ci moom lañ daan denc kanzul masakin lu miskin yi soxla ci moom lañ ko daan wute si moom Serigne Touba tax du tas yaakaar ndax sëñ Musaa Ka nee na di jox aji laaj di dimbali dëkkaaleem du tooñ te ko tooñ mu jéggal ngir boroomam gis nga lim jiital di jox aji laaj kon aji laaj du mu mësaa ñëw ak lu mu ko mën a fekk ndax da ngay dégg sax ci biir xas dëgg mi wax naan nangam du tax ba muy boot di kuréel yi koy laaj maanaam ñàkk jot du tax ba muy boot di kuréel yi koy laaj kuréel yi nga xam laaj ko képp a taxaw ñu daan ñëw lu jamono xat-xat ku ñëw Serigne Touba dina def ci yow loo xam ni sa yaakaar tas kon kanzul masakin mën naa min marawaati mooy Serigne Touba munirun bihim ilahi naasi rafihuhu xadimu xayri wara naafi dalal maanaam munirun bihim ilahi naas maanaam mooy lampe bi nga xam ne mooy leeral jëme ci yàlla moom Serigne bi lampe bi nga xam ne mooy leeral di jëme ci yàlla kooku mooy Serigne Touba waaye nag mooy liggéeykat ak kën gi yeneen mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam te loolu lépp dafa ñëwoon ngir dimbali mbindeef yi moo tax mu ñëw leeral lampe bi xamle lislaam comme ni ko Cheikh Iba Diop al-Mashar wax wa zaaka allazi xad jaa wa diinu mayitun fa axiyaahu shaqsan fi amakini ma sha nga xam ni bu du woon ñëwam googu leeralal diinam googu defar diine googu diine nekkoon na ab jëmm ju faatu mu jël ko dundal ko dekkal ko ba àdduna bépp gis ko di ko jariñoo di ci teg seen bët moom Serigne Touba moo tax kon mu ni munirun bihim ilahi naas rafiuhu xadimu xayri wara nafi dalal waaye nag moo tekkee suuf ni man zaarahu li hudan aw zaarahu li nadan xaaba min ba raama min xayri nashiat képp ku ñëw ci moom di ngir ziyaare ko rek képp ku ñëw ngir ziyaare ko wala nga ñëw ngir seet si ko sàkku ci moom dara nee na xamal ni bis ni ki xamal ni am nga li ngay sàkku moom Serigne Touba te lii mag mu ànd nag moom nekk nag moom moo ko bind muy sëñ Darou Assane kon mbiri meloy Serigne bi tedd ngay Serigne bi dafa yéem ñam àndaloon sax la gën a yéem moo tax ba mu gisee lettre bi nag mu tontu nga tontu yu yaatu yu rëy ya bokk na ca jazaaka rabbuka fi daarayni ya xasanu xayrat bi jaahi lazi min nabi xasan moom mi ngi koy sant di ko gërëm moom sëñ Darou Assane ci di ko ñaanal texeg àdduna ak àllaaxira ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni moom mooy maami kooku ñu tuddee Seydina Assane kon loolu ay kon ci tënk ba ñu laajee Cheikh Darou Assane mën nañ caa leeral ni mag la mu baax mu ànd nag sëriñ bi mu tedd mu ragal yàlla feeñ jamono ci atum 1858 ci dëkk bu sell boobu ñuy wax njare sayar googu nekk ci région Louga ci wetu kokki moom Cheikh Darou Assane bu ñu laajee ay waajuram mën nañ ni waajuram bu góor mi ngi tudd Serigne Mor Faty Sarr Ndiaye Serigne Mor Faty Sarr Ndiaye mooy waajuram bu góor bu dee wu jigéen wi soxna Fatima Kan mooy waajuram bu jigéen moom Cheikh Darou Assane bu ñu laajee am njàngam fu mu ko dalee mën na ni mi ngi ko dalee ci dëkk boobu noonu muy njare sayar ci dëkk boobu nga xam ne la feeñee jamono ci sëriñ bu baax bii ñuy wax Serigne Ndiaye Aram Samb teg ca
dëkk boo ñu wax ngay saa yoro ci sëriñ Mayoro Gueye ba laata muy agsi ci ku baax kii di sëriñ Momar Anta Sali Mbacke Xaadim sëriñ Momar Anta Sali Mbacke dëkk yi sanc ñu mën caa lim Daaru Salaam Daaru Xadim Touba Ndiaye yooyu yëpp ay dëkkam la yoo xam moo ko sanc mag ñim defar am na ñu ci lim ku ci mel ni ñoom sëñ ma Penda Ndiaye sëñ Mor Sall Gànn ak ñeneen ak ñeneen bu dee itam dëkk yi nga xam ni moo ko sanc lim noonu ci ak yeneen yoo xam ne yëpp mi ngi ci làmboo woon na ci Cheikh Darou Assane mag ñi nga xam ne wóolarante woon ak ñoom tam bokkoon sëriñ bi ñu mën ci lim sëriñ Mbacke Bousso man ci lim Cheikh Rafal ak ñeneen ba ci sëriñ Mor Sey Lampum Njàmbur ñoom ñëpp ay wóolareem la woon yu baax a baax moom Cheikh Darou Assane kon daal ci gàttal Cheikh Darou Assane mi ngi nekk noonu waaye ak dundam noonu la ko nekkee woon lépp bi mu fi nekkee ci atum 1858 ba mu fi jugee ci atum nag 1924 la génn jamono ci dëkk bu sell boobu ñuy wax Touba Ndiaye fa la génne jamono wax na leen léegi ni ki ko taxawu mooy kilifa gu baax gi di Serigne Mbacke Bousso Alaaji Mbacke Bousso moo ko taxawu ci ndigal ku tedd gi moom Serigne Touba ci ndigal Serigne Touba la ko taxawoo ñu dañ ko foofu ci dëkku sell bi ci Touba kon loolu mooy Cheikh Darou Assane ñu mën a lim ci ay xalifaam bi mu fi jugee di ko doon yeggale liggéey bi ñu mën caa lim sëñ Fallou Ndiaye mën caa lim sëriñ Ousmane Ndiaye sëriñ Mouhamad Ndiaye sëñ Abdourahmane Ndiaye sëñ Abdourazaq Ndiaye sëriñ Mbacke Awa Ndiaye sëñ Cheikh Fatou Sylla Ndiaye ak ñeneen ñoo xam mën nañ leen a lim ci ñi nga xam ne nekkal na nag fi tedd kii di Cheikh Darou Assane daan ko doxalal liggéeyam daan ko wéyalal daan ko tegal fi mu bëggoon mu nekk fa ba suñu borom. kon Cheikh Saliou bala ñoo daane rek ñu am yenn kàddu yuñ ci sànniwaat leeral ko rek ci liggéey bu rëy bii nga xam ni daara yi waxtaane borom Touba ñu ngi koy def mooy ci di xamal nit ñi kan mooy sëriñ bi di leen waxtaanal ci jëmmi sëriñ bi ak mag ñi ànd nag moom ndax xam na ni loolu rek mooy solution ndax damay wax ne jamono jii ñu toll sëriñ Touba képp mooy solution bi ni àdduna yàqoo ni àdduna lëndëmee ni àdduna gëlëme lenn kese moo mën a dimbal nit ñi mooy ñu wax leen sëriñ bi xamal leen sëriñ bi jàngal leen sëriñ bi xamal leen itam ku jàpp ci sëriñ bi raw nga ba faw waaye ku ci jàppul sag raw day des ndax lan ndax ni jamono yàqoo fi réew mi toll nga xam ni dunduk tubaab lañ yor tubaab bi mu ñëw imposé ñu ak dund googu mu ñu imposé nag mi ngi ko jaaree woon ci suñu maam jàppe woon leen ay jaam ñu ci ëpp bi mu demee ba mu yàgg mu ñëw coloniser ñu indi fi nag am jàngaleem boppam jàngale moo xam ne kii indi ay école ci Sénégal ñu ngi ko tuddee Jules Ferry te moom franc-maçon la woon kon jàng ma kon xam nga ni du baax ci loolu na leen sukkandiku jàngal ci suñuy baay jàngal ñu ci ñun seeni doom ba pare ëllëg ñu war cee jàngal suñuy doom ak suñuy sët te loolu nag lenn képp moo mën a di solution bi mooy lan mooy ñu jàngaleem sëriñ bi kese moo mën a tax réew mi baax réew mi jag réew mi tegu ci yoon. fii jamono toll buñ jëleen mbindum sëriñ bi jël jàngaleem sëriñ bi teg ko ci école yi teg ko ci université yi àdduna dina baax dina jag doo dox ci mbedd di gis kuy tux wala ngay dox ci mbedd di gis kuy sàcc wala ngay dox di gis kuy agressé kenn ndax jàngaleem sëriñ bi dañuy jàngale waaye defuñu loolu lañu def di jàngale ay tubaab yoo xam ne gëmuñu woon sax yàlla bay tala naan seenum jàng am na njariñ kon loolu ay caaxaan la moo waral ngay dégg lenn léeg-léeg ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yor politique um réew mi ñu am yenn kàddu yu ñuy wax kàddu yooyu ñuy wax nag du dara lul ak réer ga mooy dañ leen a jàngal lu baax ndax dañ leen jàngal luñ jàng ndax ñi leen di jàngal gëmuñu woon yàlla ay Victor Hugo lay jàngal ay Victor Schiller ay chinois yoo xam ne kenn xamul fuñ cosaanoo kenn xamul fuñ askanoo te mbindum sëriñ bii nekk fi nga xam ne buñ jëleen nëx ju xadal xaaji teg ko ci école yi doo gis kenn koo xam ne ëllëg ak defaraat dina war ci moom ak war ndax sëriñ bee defal lépp. loolu moo waral dem ñu dégg am genn ci kilifa yi yoo xam ne ñoo wàllum politique ci réew yi mu am lu mu wax jëmee ko ci yonent bi di wàllum gën a leen teg yooyu xanaa moom jàngul mbindum sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa may wax lu wax ahlul fasahati turan bi sana madaxu wa laysa yudraku bil akwaabi tayyaarun kaabun wa xasaanun wal buusayri qad baracu wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraarun fala taqiisu ibnu abdillahi bilfudala inna alkawaakiba yuxfiha sinima lil mustafa xayru xalqillahi manzilatan la wuddihat naxwa kula wara raamal wara
nayla fadlil musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarraaw Sëriñ Tuubaa nee na mbindee fi dañoo daru njëkkalante ci ngëneel waaye ngëneel nag dafa dem ci bàyyi Fatima ko Umm Kalsum ferenkulaat te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax Sëriñ Tuubaa bu ñëwaatee gis nga ko ba tey lim koy waxee ci xasde googu ñu wax lam yaddu qul qaddamaahu fawqa kulli raqaba minhu istaxaaral xurra kulla man qaba wan nabi wa rasul wal habib ak lim koy wax ba keroog mu jeex nga xam ni ci loolu muy wax noonu da ci dugal loo xam ne xamu ca dara yàlla yónn na 124 000 prophètes 124 000 yi mu tànn ci 313 amma jamiul anbiyaa wa rusul faqakadu min uluf yaa rajul moom Sëñ Tuubaa wax ci tasawud sixaar 124 yi mu tànn ca 313 yoo xam ne ñoom ñooy woote 313 yi mu tànn ca 25 moo ñu tudd ci alquran nga mën caa dégg ñoom Yaxya ñoom Daawud ñoom Zakariya ñoom Suleymaan Daawud Noox Luut ba keroog mu jeex 25 yooyu mu tànnaat te yeneen juróom ñoom mooy kan wa axaznaa mina nabiyyiina miisaaq wa minka mooy Muhammad wa min Nuuhin wa Muusa wa Ibrahima wa Isa muy juróom ña te juróom ñooñu nag ñu tànnaat ñu gën ci yonent yi dafa am ko ci gënaat te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent boobu nag li tax mu gën du fi yàllaa ko gënal ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu leeral ci nuun yéen yi keroog bi yàlla waxee malaaka yi ne wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu illaa iblis aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin Sëñ Tuubaa bi nga xam moom la yàlla jox mbooleem xeeti xam-xam ya nee na yàlla bi tax mu jox malaaka yi ni leen ndigal li leen su joote leen aadama ndiggum la leer rasulullah bi nekkan ca ndiggal aadama moo tax yàlla joxe ndigal la pour ñu su jootal ko ndax daf ni li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi aadama nuuran fiihi munkatimaan nee na yonent yi sax lañ am lépp ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan mu ni dem na sax ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ginnaawam ngay topp ndax darajatul muxtaari xibbil mursil bihaatiya daraja rasul kullu nabiyin wa rasulun yatba'u xalqa wasilati wal mutabba nee na ku bëgg a raw wala ku bëgg a mucc da ngay topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam moo jiitu ñëpp moo raw ñëpp moo tax mu koy way ba tey ca way naka ala qul azim muy wasixtu lu ci Sëñ Tuubaa wax xaddamta bi taqdimil ali ya rasulana wa xustal ula ya nasiril xaq bil xaq xaddamta jiitu nga bi taqdimil ala maanaam ci jiitu yàlla ga ca biir jiitoom nga ca nga jiitoo moo tax kooku daal liñ koy leeral lenn la mooy njàngale mii nga xam ne moo na ci sunum réew fii ak jóge gu fi erreur yu toll nii du fi mënti jóge ci ay magi jëm ñoo xam ni sunu doom danoo waran di roy ci ñoom ñuy jóg di wax joo xam ëllëg suñuy doom bu ñu roy dañ naan ñii lañ ko daan defee dañ ko defee noonu te de loolu du yoon ndax kenn ku ci nekk ci ñoom la ko waral mooy la nga jàng te ñun muy man muy ñi may dégg muy keneen ak keneen képp ku ci bëgg a mucc képp ku ci bëgg sa njaboot mucc na nga leen yóbbu ñu jàngim sëriñ bi buñ ko deful it xamal ni la nga bëgg ci ñoom mënoo koo am fii jàngale njàngum sëriñ bi la nga bëgg ci ñoom mënoo koo am ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na jamono na dikk ñiy waar dañuy nelaw ñi ñuy waar dañuy dee foofu lañ toll nag léegi ku la gën a rëy biir jàpp ni moom moo am xam-xam toog ci télé yi di raratati muy politiciens yi ngay dégg ak ñeneen ak ñun ñëpp a ci am bu ñuy wax nañu wax ci seen i biir ci seen i politique ak seen i mbir te bàyyi ñoog suñuy pas-pas ak suñuy gëm-gëm bàyyi ñoog lu ñu gëm ak lu ñu yaakaar te bu kenn jugee wax ci bu fekkee lii mu wax ni ci yonte bi da ko waxan ci Macky Sall wala kenn ku jugee ci nguur gi balaa yàgg nga dégg àdduna bépp jug di ko tontul waaye mu waxee lii ko ci déggoo ci ñu ci wax ñu dul ñenn ci ay nit te loolu du yoon kon loolu daal lu ñu koy wax mu bàyyi xel bu baax a baax xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moroom du fawkaay ndax Sëriñ Tuubaa fi mu ko teg mooy waxu akmalu waraa xalqan wa xulqan zahara wal misu xattu lam yura wala yura fi chiyam bi gaa ñi toogee moom di misaal di jël si yonent bi ko tëkkale seen bopp Sëriñ Tuubaa dafa ñëw génne ko ci nit ñi ni ki may wax moo gën a mat la mbindeef yëpp bind ak jikko wala waxu akmalu waraa gam wax noonu la ko jàppe di ko woy ba buñ ne ku tagg 7 tonnes 500 ci yonent bi Sëriñ Tuubaa lan ma wax kuy Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa lan mën a wax kon sëriñ bi li mu amoon yëpp daf ko liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di ko way ak di julli ci moom tem banaan sax ku am xel dëgg di nga xam ne man kenn attanuma ko dul rasulullah baa li kulli man lahu maqul annahu situhu rasul muhammadun wasilati wa junnati anil ahadi wal aza wa jannati kon képp ku jug di ko bëgg a fawee duñ ko nangu duñ ko nangu dañ ciy wax lépp luñ ci mas a man ndax kuy foo am nga foo mën a fawe ji kuy foo am nga foo mën a fawe ñoom ñooñu wax nañ dem foo ji seen i maam ak waaye nañ leen foo ñooñu tabaay ñu la ñu gëm moo tax loolu daal mooy mbir mi kon daal Cheikh Saxaali pour ñu mën a am jàmm mooy ci réew mi mooy faaw ñu fexe ba njàngaleem sëriñ bi ñu koy jàngale ci l'école yi moom rek mooy solution waaye boo duggee école
ba ngay génn amul dara lu na jàng lu am njariñ loo xam mën nga caa sukkandiku ngir mën a dundal sa diine lu dul di la jàngal tubaab yoo xam ne kenn xamul fuñ toj fañ dëkk sax jàngale wala ndax defuñu fa dara xaaj ba gëmuñu yàlla xaaj ña ci ëpp sax xamuñu kuy yàlla ñi ci ëpp xamuñu yonente bi nga jël di ko jàngal suñu doom loolu mooy bëgg leen a yàq loolu mooy bëgg leen a sànq te sëriñ bi ñii mu àndalan koo ci mas a gis muy Cheikh Daaru Assane wala maam Cheikh Ibra wala sëñ Mandumbe wala mag ñi kenn ku ci nekk sëriñ bi defal na ci yow loo xam ni waxuma la buñ la jàngale woon say jikko yow képp mën ngaa defar àdduna Cheikh Daaru Assane mii dañu waxtaan léegi rek bu ñu jëleen ay jikkoom teg ko ci l'école yi di ko jàngale yàlla xam ne doo fi dégg ku fi tux wala ko fi mandi wala koy wax ju tegul ci yoon ndax Cheikh Daaru Assane lu mu nekkan jàng ak jàngale yar ak yar la defar ay mag ñooñ dem defaraat te loolu képp moo mën a defar réew mi waaye fii def ñu loolu barke Cheikh Fall réew mi du mën a tegu ci yoon ci coonaaki miti tekki naqar rek la ni mën dund ndax danoo bàyyi lañu am muy sëriñ bi dem di wuti leneen te kuy dem di jëgaani leneen ci àll la nga fay mën a jëlee mooy ay coonaaki loolu moo waral coow li ngay dégg rek ci àdduna bépp coow li ngay dégg rek loolu rek la mooy ñun yàlla daf ñoo may ñu am sëriñ bi te ñeneen ñi amuñu ko ñun nag ñu nar a sàggane sëriñ bi kon lii waa daara ji di wax di def di ëtt waxtaane borom Tuubaa di ko xamle kon ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo liggéey bu rëy boo xam ne daal ñu ngi ñaan ñu doy cee ngërëmal sëriñ bi ñu ngi leen ziar baax a baax di jéglu baax ci kàddu yu guddi di leen jox dig daje bane alxames ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaye ba mu fa dalee am njàngam di fa jàng ab diir ndax ku ne xam na ni moom li ma la wax ni jàng ak jàngale képp moo mas a nekk yitteem jàngale alquran ak yar moo mas a nekk yitteem ab diir nag dafa jugee dem ci dëkk bu ñu wax ngay saayaro googu nag mi ngi fa fekkan sëriñ bu ñu wax sëriñ Mayoro Gay ngir di fa àggale am njàngam di fa àggale am njàngam te dëkk yooyu nag bu ñu fàtte ni ci Njàmbur la bokk ndax mi ngi ci région de Louga wetu Kokki waaye li gën a yéeme mooy ab diir fexe na ba ñëw ci daara ju sell jooju ju mag jooju nga xam ni moom la ñuy tuddee université bi mag ci jamono jooju ndax booba pour ñu mën laa nangul sam xam-xam wala ñu mën laa classé ci borom xam-xam yi mag ya faw da ngay boole waale ci sa lim ni jaar naa ci daara jooju comme ni ko mag ñu bëree bëri def ñëw ngir àggale fa seenum njàng moom mii dafa bokk ci ñi nga xam ne dafa ñëwoon nag dafa àggale seenum njàng moom Serigne Darou Assane Ndiaye nekkan ci mag ñooñu ci ñoom sëñ Mbacke Bousso ñoom ci sëñ Abdourahmane Lo ñoom sëñ Adama Gueye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mag ñoo ñëpp nekk ca daara ja di jàng ci waajuru Serigne Touba baax woowu muy Serigne Mamour Anta Sali Mbacke nekk fa di fa jàng ba suñu borom dogalee sëñ Mamour Anta Sali Mbacke jóge fa ba mu fa jógee nag comme niñ koy leeral bés bu nekk ki nga xam ne moo doon nan daara ja yor ko nag mooy Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko yoroon di wéyal njàng ma ak ni ko Serigne Mamour Anta Sali daan defee noonu mooy li mu wax naan wala suraadi xayri almi bi diin wala su arju wala axsa choa maliki yennahu jalla yun yuxnin wa yun jidi maanaam Serigne bi feesaleen leen rek muy jàng ak jàngale xam-xam yar ak tege moom la Serigne Touba nekkoon ci daara ja di fa jàng nag ak di fa jàngale ba keroog bi ndigal jugee ci ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci moom xamal ko ni ko bis ni ki tey deel yar bul di yar kese di bàyyi waaye di leen yar ci himma rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dat faqat boo taxal mu def déclaration bi bu dee ba ni man araada ma aradna fal yasir bi sayrina képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg li ma woote muy ayna muridullah toogal képp koo xam ne itam jàng képp la indi woon am nga ndigal dem àggale sam njàng faneen kon loolu ay mbir la ay ngëneel la yu tedd yoo xam ni Cheikh Darou Assane làmboo woon na ko kon ci tënk Cheikh Darou Assane mi ngi noonu nekkoon mag mu baax mag mu tedd mag mu ragal yàlla mag moo xam dundam gépp ci jàng alxuraan ak jàngale ci liggéey Serigne Touba di defari mag di yar di xamle di tarbiya aman jàmm ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkalan Serigne bi aman it tawféex yu rëy joo xam ne aman na ko ci Serigne boo xam ne mën ko ci lim boo xam ne men moom moo ko ci am wala ñu ko ci am bëriwul bokk ci njëkk a jébbalu bokk ci ñi nga xam ne jiite nañ Serigne Touba julli bokk ci ñi nga xam Serigne Touba ñëw na seet si leen ci seen dëkkuwaay ba bu bopp moom Cheikh Darou Assane bokk ñi nga xam Serigne Touba moo leen seereel ak ngërëmam bokk na ca tawféex yooyu yëpp Cheikh Darou Assane aman na ko làmboo woon na ko mag mu baax moomu mu sell moomu nga xam mi ngi nekkoon ci Njàmbur ca Louga moom Cheikh Darou Assane